benn xale bu jigéen du ma tudd turam dafa ma envoyé message nee na dafa am jëkkër mais jëkkëram du ko maccal lëfam mais nag jigéen lëf day xeeñ am xet dañuy wante dëgg te am na góor ñoo xam ne mën nii di fooy yow di fooy ba xam ne ñuy foo ñu jël seen loxo dóor sa taat ni nga tëddee noonu seen kaw mu ni xeeñtu def nii bu xeeñee rek di lay bàyyi ci biir di la wax dara te rus ñu laa gàntu na la yow setoo jigéen nag bu fekkee da nga nekk góor moo xam yaa sa jëkkër moo xam yaa sa far ak ko mënti nekk ak ko loo ko mën a sekk moom nga bëgg mu lay satisfaire di def sa bànneex di la macc sa lëf ba di ko siitu naan il faut nga set nag yombul at ñu wax ne nag dañuy bëgg lu neex dañuy salte lëf nag bu setul jaar yu yoon doo ko mën a macc parce que kanamu jigéen dafa am xet kanamu jigéen ci boppam dafa am xet man je me préfère li ma lay conseil da nga bëgg bànnee bëgg yëg sa bopp da ngay raxas sa tat ba mu set jël ndox raxas ko ba mu set boo ko raxasee ba mu set saabu ngay jël waxuma la nga jël ñàmpe de saabu ngay jël loxo bii nga koy raxasee ba mu set boo ko raxasee ba mu set nga jël sa coton wala sa mouchoir à jeter nga fomp ko ba mu set bu boobaa li nga bëgg a def wala plaisir bi nga bëgg wala fi nga bëgg mu yóbbu la fa ñu ko am parce que góor tamit lu bari day am kersa lu la ñemee gàntu am yoo xam ne ku jigéen ki yow yaay comprendre boo bëggee di yëg sa bopp waaye bëgg di yëg sa bopp yow setoo buñ la waxee yow setoo nga mer nga ne kii daf ma yeb am na yu bari yoo xam ne jigéen bu ko bëggee ci góor yow yaa koy liggéey. man dama xamoon ndax Sénégal dafa manqué le góor non man damay laajte ba xam Sénégal góor dafa manqué quoi da ngay gis góor bu jantale bu rafet mu mel nu ko neex boo ko gisee doo am envie dara lu dul nobante ak moom bëggante ak moom nga ndeke waa ji yoo dugg ci moom rek ndeke waa ji ab góor jigéen la waa ji ndekete góor jigéen bu mag ngay gis noonu xam naa ne ñun xale jigéen yi après dinañu am problème pour am jëkkër de parce que góor dafay manqué ci dëkk bi góor mooy manqué ci dëkk bi ci boppam problème jëkkër dinañ ko am de fa lañ jëm de góor manqué na mu ngi commencé manqué Sénégal ñu torox di ngeen torox de. gis ko bëgg wax kooku dara nekku ja mbëggeel bi lay gaañ mooy di ngay nëbboo mooy di ngay caché.